Assalamualaikum. Man la Moustapha Diel. Ma ngi dëkk région de Fatick. Di jàngé ko mon African Union. Ma ngi fi ñëw le 16 mai 2021. Mais kër bu mu ñëwé ma tombé jëri. Ma ñëw dem visite DL. Vendredi ma ñëw commencé jaar. Mais xawon naa compliqué nag ndax bu ma ñëwee ñëw naa xam nga mosuma jàng yow tamit ma ñëw gis gars di tracé tablo bi sama tëndaa daal xaw a jaxasoo ana ñëw ak tracé tablo xawon naa compliqué daal mais instant bi moom alhamdulilah si comprendre naa ko daal c'est à dire xam nga nit mënoo ñëw rek commencé daal il faut nga dem tablo ñu expliqué la nga dem expliqué ñu comprendre su ko defee nga doo mën commencé jël sa kisi di dag ngay ñëw rek dag kisi loolu day xaw a doon problème moo tax saam yi boo ñëwee da ngay commencé tablo ba maitrisé ba pare doo ko dem si kisi bi non non ñëw moom fii laa ko commencé def waaw instant bi moom am naa niveau bu mu fi ñëwee ba am 3 mois si laa commencé bu ma amee benn weer sax laa commencé maitrisé affaire boo demee ba am 3 mois rek laa commencé am niveau boo xam ne mooy loolu niveau bu baax ndax waaw instant bi moom am naa fi tëj niveau bu baax am yi maa ngi 1 à 4 mois. Ok d' accord donc yow 3 ans nga war a def. Waaw maa ngi war a def 3 ans. D' accord léegi lan mooy sa ay projet. Waaw instant bi sama projet bëgg naa tijjee école comme bii mais aussi bu mu am ay entreprise yoo xam ne maanaam da ngay am ay bitique région yu nekk bëgg naa fa am bitique boo xam ne damay am am dama am benn entreprise buy ñëw di leen yóbbu ñuy jaay dinaa am aussi benn école waaw loolu yëpp bëgg naa ko def mais instant bi commencé naa yaa ngi waajal loolu daal. Waaw instant bi maa ngi si yoon. D' accord léegi lan moo la poussé nga teel a programmé loolu parce que instant yi ci jàng nga toll lan moo la poussé ak sa projet nga teel a nekk ci programme ak boutique ak wala genre affaire yooyu. Waaw xam nga instant bi si jàng laa toll mais jàng daa am na stock léegi man ma xalaat ne li ngay toog di jàng ba pare loolu ak programme yaa fee di xaw a continuer. Moo tax ma ne mën naa ko commencé si biir jàng bi nga xam ne boo pare doo am problème da ngay pare rek quelque mois am wala ay semaine yooyu nga commencé démarche say projet xaw naa compliqué mais bariwul léegi yow boo ñëwee ñoo ne diwoo yéen ñëpp ngeen ñëw si école bi comme ça ngeen mën a mel ni stylistes yu mag yi ne Sénégal wala ba bitim réew sax. D' accord. Ah, ñu ngi lay jaajëfal.